Assalamualaikum. Bismillah. Assalamualaikum. Sor gua xamante ni moom fan Père Diouf daal jaaxal na ma. doo yow ba fekkoo fi dégg nga wax salaamaaleykum. soxna si Diouf. soxna si Diouf. ah. salaamaaleykum. Aku ya rekod. Udah sejuk. Pernah disawat di video ini cari shit juga kau. Udah sejuk. Assalamualaikum. Wah Guys, Senju, man noonu laa gëjee entraînement laa la wax ni. Waay yow. Ay la. Adu, gi nga suukar. Adu. Man Senju lan la? Senju. Dara xew. Senju lan la? Dara dal. Adu, Senju. Kan moo dee? Waa xanaa kenn nekkul ci kër gi. Ah Senju lan la? Kan moo dee? Papa lan la kii sàcc na papa man la sa baay yow lan la man la sa baay bàyyi sama loxo yow lan la lan moo xew lan moo xew yow lan la sa baay yëkkati la yore rab papa dama ko dégg kii nga xamul xanaa dañ la yore rab laa laay laaj kii yóbbu leen ko sa papa nekk fee dégg nga ma ay na sa rab xew lan la astafurlah papa wax ju rafet Abdou kii sa yaay la doon tëddee fii laa ko fekk mu naan day yàq lan ki baa war lay kii yaa ngi demoon daal ma xamaa nga mel ni point ci kër gi nii rek da ngay tëdd ku dem da nga war a toog ci kër gi da nga war a toog ci kër gi di dox rek kii Abdou am na ci biir ndox tegoon teg ma yore saa waay am na ci biir ndox saa waay laa de kenn faraa si dëkk bi de Père Diouf sama baaraam bi sax Père Diouf kenn faraa si dëkk bi waaye Abdou yow looy def ci néeg bi ba léegi yow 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 ma ci ay nijaay gis de ay nijaay ay nijaay bu def loolu jàppal fa la jàpp yow loolu jàpp papa ndayam mais kenn mënul comprendre naatu yaayu Abdou mi ci kër bi Père Thiat mais kenn mënul comprendre naatu yaayu mama mi ci kër